salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV dañu bëggoon a joxe sunu xalaat ci plainte bi ñu wax ne déposé nañu ko fële ca France jëme ko ci président Macky Sall ak ñenn ci ñu muy liggéeyandool. loolu nag ñun danañ ci xaw a am mbettaange waaye it mënees na cee bañ a am mbettaange bu baax a baax it li ko waral moo di ne ñun laata deuxième vague bii di am bu dee mënees na kaa wooye noonu muy li xew le 1er juin bokkoon nañ ci ñi doon artu tayit ca yooyee jamono bañ doon dégg ay nit di génn di wax naan policiers yi nañ rey wala boog dañoo war di rey ku ci mel ne Moustapha Diakhaté nga xam ne moom dafa waxoon ne danañ jàpp Ousmane Sonko te ñi wax ne dañuy génn ku ci génn na xam ne ñañ ca war a dugalaat seeni kër danañ leen dugalaat seeni kër ñañ ca war a rey danañ leen rey ñañ ca war a jàpp danañ leen jàpp. ba mu ci amee ab journaliste bu ñuy wax benn maxtaayir ba mu taxawee ca télé ba daal di wax ne policiers yi dañoo war a rey mbooloo mi bu ñu bareewee te jub si leen nañ daanee ñett ba ñeent ba juróom buñ ko defee gars yi dinañ leen may jaam. ca yooyu jamono de ñun bokkoon nañ ca ña doon artu di wax ne lii ñuy digal gars yi ngir ñi def ko ci terrain bi day baaxul ci réew mi waaye li muy bon ci réew mi ci président Macky Sall la gën a bon ndaxte rey amul immunité amul kenn koo xamante si ne am nga sañ-sañu rey ba booba waxoon nañu sax ne amul benn juge ci Sénégal boo xamante si ne ñoom ñi nga xam ne ñu ëpp daraja ci doomu aadama bu dee mën nañ ko woowee noonu ndaxte ñoo sañ a jàkkaarloo nit ne kii nañ ko tëj fukki at ñu tëj la fukki at ñoo sañ a jàkkaarloo nit ne kii nañ ko tëj ñaar fukki at ñu tëj la ñaar fukki at ñooñu ñu ëpp daraja ci doomu aadama bi ci kaw suuf fii ci Sénégal. ñooña sax seen daraja la muy rëy rëy ci kaw doomu aadama amuñu benn sañ-sañ xool nit ne kii nañ ko rey ñu daal lay rey ndaxte loi bu leen permettre ñu xool nit ne nañ ko rey loolu amuñ ko waaye am nañ ay texte yu leen permettre ñu xool nit ne kii nañ ko tëj wala kii nañ ko bàyyi mu ñibbi këram luñ ca wax ñu daal koy def waaye fu ñu mën a jaar benn texte bu leen permettre ñu xool nit ne kii nañ ko rey loola moom amuñ ko. mën a leen loola rek doy na sëkk pour ngeen xam ne amul ci Sénégal benn texte benn loi bu permettre kenn muy rey ndaxte rey mayuñ ko kenn te rey bu dee am it loola yow miy rey doo ci mucc waaye ki jiite réew mi ci jamono boobaa mënu caa mucc. ay rey bu dee am réew mu muy am mu nekk yow ma jiite réew ma rey lu mu gën a bari di gën a metti ci yow. loolu defe naa noonu lañ ko waxe woon ne rey gi day xëy na mën naa am waaye rey gi président Macky Sall bay ba mu xam ne lu mu gën a bari muy gën a metti ci moom ndaxte rey moom bu amee cim réew forcément yow mi jiite réew ma tuumay rey dana la topp te lañ doon wax booba dafa mel ne lii tàmbali di xew nii moo ngi confirmer suñu wax yeñ doon wax te it noonu lañ ko waxee woon it xamal ko ne yow président Macky Sall day ñi lay digal ne la xuusal ak ñiy digal ñi nekk ci terrain bi naan leen rey leen ñooñee doonuñ ay nit ñu la bëgg ndaxte bëgg nit ki dafa bokk ci nga sàmmal ko image am ba fu mu taxaw ñu respecté ko fu mu taxaw ñu jox ko cëram mais dafa am façon image boo xamante si ne boo ko amee foo taxawati da ngay sax xat ci sa bopp laataa kenn di la jéppi yow yaay njëkk a jéppi sa bopp te yi tàmbali di am ñu naan déposé nañ plainte contre président bu Sénégal ci ay crime contre l'humanité loola boo nee du déranger président Macky Sall yow xamoo li ngay wax ah kay saa su génnee ci bitim réew loola daf koy déranger surtout nag su fekkente ne sax plainte ba daf faa nekk te instruire ko ak yu ni mel parce que buñ la xasee tuumaal tant que seetaloo sa bopp tuuma jooja day ñu ci bëri dañ koy jàpp comme dëgg
ñu ne nii su fekkente ne plainte yi dañ ko xas déposé li mën a setal président Macky Sall lenn képp la moo di ne fu ci mel ne CPI bu dee ñoom dañuy def ay enquête daal ne li ñu fi déposé woon ci plainte bi kat gis nañu ne amut su boobaa setal nañ ko wala soit plainte bi nekk fa di nelaw tant que moom demul mu setal boppam dañuy jàpp que ne dafa def crime contre l'humanité ba tey loola kon ab deram la boo xamante si ne moo ci taxaay boo xamante si ne kenn xamul fan la mën a yem tey loolu defe naa sax leçon la war a doon ci mu xool ndax ëllëgam lan la bëgg mu doon ko bu ñu waxee loolu moo di ne ba tey jii gis nañ ne troisième vague mën naa amaat ça dépend tey lañ ko waxee woon ca deuxième vague ba ne bu amee ci président Macky Sall lay gën a metti noonu it les koy waxee waate rek troisième vague li muy bon ci réew mi li muy bon ci Sénégalais yi ci président Macky Sall la gën a bon loolu moom bay boo mu xam ko te def lépp lu mu man ba troisième vague ba ñaam ndaxte déjà machine bii nga xam si ne déclenché wu na muy CPI ñëpp ñoo ngi ubbi seeni bët di xool te troisième vague buy amaat lu mu mën a doon maanaam cos sax bu ko police yi defee ab sénégalais gars yi danañ jéem a filmer loola danañ jéem a photo loola dugalaat ko ci preuve yi encore li ma bëgg a wax moo dina troisième vague su amee forcément njort nañ ko bokk keneen bu amee peut-être comme deuxième bi moo gënoon a metti troisième bi moo gënoon a metti première bi troisième bi mën naa gën a metti deuxième bi te fekkee troisième bi moo gën a metti deuxième bi forcément ay faatu dana ci amaat su fekkee ay faatu amaat na ci forcément ay preuve dana amaat su fekkee ay preuve amaat na loolee dafay gën a suuxalaat kii nga xamante ne mooy président de la république di Macky Sall kon ñi ko bëgg nañ ko jéem a wutal aw yoon woo xamante si ne moo gën a nooy kaw yoonu affrontement bi métti na ci réew mi métti na ci Sénégal yi mais li muy métti ci réew mi li muy métti ci Sénégalais yi ci président Macky Sall la gën a métti ci président Macky Sall la gën a bon ndaxte benn nit bu fi dee bu ci nekk rek responsabilité indirecte wala directam dafay daal di taxaw looloo tax président Macky Sall wala moytu bu baax a baax façon nit yi ko jege te naan ko xuusal affronter leen ak yu ni mel ndaxte encore une fois affrontement bi amul dara loo xamante si ne dana ko indil kii di président Macky Sall lu dul aw ay maanaam da ngay xeex ba pare dégâts yi am ci xeex ba daal di wëlbati ko topp la te mën na laa topp sa giirug dund mën na laa topp sax ba nga dugg bàmmeel loola wóyaat encore di la topp ndax tey saa suñuy nettali xew-xew yooyee danañu tudd saw tur te lépp lu ca ñaaw dañuy tudd saw tur wax ne yow loola ba muy xew yaa fi nekkoon kon nag képp koo xam ne si ne yéene nga nit ki lu baax doo ko yéene ab image bu ñaaw te yéene nit ki lu baax ba pare di ko yéene image bu ñaaw moo di ne nga xam ne affrontement bii buy am moom moo ciy njëkk a perte te moo ciy gën a perte ba pare nga naan ko xuusal ci affrontement loola nga nekk ministre nga nekk DG nga nekk loo mën a doon boo dee def loolu président Macky Sall bokk ko ci ñu ko bëgg xoolal yow bu baax li ngay def kan moo tax nga koy def waaye jëmmi ji taxul nga koy def ndaxte jëm jooju nga naan defal loolu ngir am lii yow leer na la ne saa su koy def image am moo ngi gën a yàqu ci àdduna bi te dootul defaraw mukk te am image bu rafet ak bu baax ci début dem ba ca fin ba nga am image bi gën a ñaaw ci àdduna bi loola gis ngeen ko ba tey mu dal ay président te ñooy mu doon dal la leen ko doon teg moo dina day am ñu leen di jege naan leen xuus leen ak dóor leen dara lu leen ci fekk moytul leen ko président